boo gisee lu metti wala lu ñaaw danga koy wax mais aussi mën nañu xoolee politicienne ndax politicienne mooy koo xamante ni day def la politique c'est l'art de gérer la cité te yow yaa ngi fexe sa gox yaa ngi koy gérer nu mu waree. alors noo gisee jamono ji situation dëkk bi Macky Sall rapport dañuy rapporter élection yi duñ ko reporter conseil constitutionnel génn na kase nañ date bi nee nañ ko def dans les meilleurs délais détenus politiques yaa ngi génn et cetera ban gis-gis nga am ci loolu. waaw gis-gis bi ma ci am mooy le président Macky Sall dafa bëgg Sénégal bëgg Sénégalais yi bëgg le bien des Sénégalais et le bien du Sénégal parce que boo gisee fi mu jëlee Sénégal ak fi mu ko indi. kenn gënu ko yéene jàmm pour le Sénégal mais comme moom mi nga xamante ni moo fi nekk boobu ba léegi. mu lebal ñu teraanga nag defal ñu lu ne. lu ñu lebal defal nañu TER BRT bourse familiale. ñoo ko moom waaw bourse familiale. mais mënoon na ko bañ a def ndax am nañu ko fi jiitu fi boo yeewoon Senghor tey ne ko Sénégal ne fi indi ko fii pour mu def promenade danaan la fii du Sénégal. ah parce que lu mu waroon def ca temps am def na ko. Abdou Diouf nii waaw fa mu nekk xam na ni Macky def na. la mu waroon def ca temps am def na ko. Abdoulaye Wade nii waaw xam na ni Macky def na. la mu waroon def ca temps am def na Macky lu mu war a def na ko ci temps am. PS. waaw dañoo yor Senghor dafa yor dëkk bi 20 ans. waaw Abdou Diouf ñëw yor 20 ans. waaw Abdoulaye Wade ñëw yor 12 ans. waaw noonu la waaw. et 12 ans wala 10 ans 12 ans. waaw 2 mandats la def. waaw 7 ans 7 ans. 7 ans waaw 14 ans waaw 14 ans. waaw léegi après. Macky ñëw. waaw def ñaari mandat waaw. def lu raw ñoom la ñu def. le bilan de Macky. waaw suul bilan yi fi nekkoon yépp. est-ce que privilège bu Macky ami ñeem man amoon nañ ko. Abdoulaye Wade bi muy jox Macky dëkk bi dane di nga toog 6 mois doo fay salaire ndax kees yi dañoo vide. ay ku nekk ak sa wërsëg. waaw ku nekk ak sa wërsëg. waaw ba ku nekkee nag kenn ak sa wërsëg. waaw yàlla may ko li mu ko may. waaw man Macky je le considère d'une part comme président jox naa ko cër bi jox naa ko gëdd bi. wane na ko doxee na ko mais man dama sentir leneen spirituellement ci moom moo naam mayu yàlla ci moom. boo toogee ci wetam. boo taxawee ci wetam. sa xol bi dafay sedd. soo maanaam ñi koy wax nii ñëpp. di ko maanaam boo ko bëggee taxaw ci wetam. non boo taxawee ci wetam. fekk nga bëgg ko. ak nu mu mënti demee. même bu fekkee nga far feneen boo taxawee ci wetam dangay am leneen lu ngay sentir. wax naa la sànq ma ne la toog naa Dubaï wane ginnaaw mu romb ma ak Mariam sama karaw yëpp dañu taxaw dafa am yërmande keroog bi muy inauguré TER BRT bi. nee na en 2006 la ne day réduire yoon bi nit ñi di jël banlieue di dem biir Dakar. 2 heures de temps la ñuy def da ko bëgg a def 46 minutes. il a réussi à le faire 45 minutes il a réussi à le faire à 46 minutes. lan la réussir foofu. dafa réussir que BRT bi boo ko jëlee di nga dem sans pour autant nga nekk ci yoon bi tàng ñàkk sonn ak yeneen yërmande boobu 2006. d'accord xam nga donc vision mënut a passé loolu. defal nañu lu ne yow gis nga su ma. mais BRT bi yokkul embouteillage. BRT yokk embouteillage dafa am yoonam. dafa am yoonam waaye non je veux dire BRT bi am na yoonam. ñi nekk ci ginnaawu BRT yi ñi nekk ci côté BRT embouteillage la ñuy dundee. non mais parce que il a ouvert des routes def na ay pont tey boo ñëwee croisement Cambérène da ngay xëcc rek jàll su dekkee da ngay jëm ci kaw. non mais bien sûr gis nañ y a beaucoup de choses. fii lan moo fi amoon benn aller retour ca Tëngéej ba biir présidence ak benn retour ñu ñëw mënuñoo wax bilan Abdoulaye Wade te dañu wax bilan Macky Sall. gis nga sénégalais moo bëgg changer. sénégalais bu amee jabar sax ba jabar bi commencé am ñetti doom da koy bëgg a changer ut benn deuxième femme mënoon naa jël aaw bi ak ñaareel bi boo leen yor ne normal non day commencé critiquer aaw bi commencé yàq aaw bi commencé ut beneen changer pour changer. ñoom léegi ku la fi togoon ñi la fi teg bu ñu demee ba doyal est-ce que war nga xaar ñu teggi la. bañuñu doyal bi de mais gis ngeen nit booy doyal ci moom. est-ce que suur da nga koy nangul xoolal li mu def. d'accord ne ko merci jërëjëf. je suis d'accord. Il faut pas être irreconnaissant. D'accord. Dans la vie il faut être reconnaissant et reconnaissante. defal nañu lu ne weñ nit ki mënoo ñëw parce que dangaa bëgg a falu nga ne danga koy critiquer danga koy waxal loo xamante ni waxuwul wala defuwul li Macky Sall dund ci lu metti Sénégal amul benn président bu ko dund ay saaga ay xas dénigrer famille tam nañ ko dëmm amul luñ ko deful
te moo gën ci suñu réew wërsëgam indi na ko fi coupe mu fee dugg coupe dugg na fi essence ak pétrole ak gaz musu fee feeñ ci wërsëgam la ma damay ragal sax bu ñu ko changé mbaa loolu du dégg day sénégalais ñoo waroon reconnaissance gis nga Macky ci boppam Macky dafa sonn dafa tay dafa damm dafa dee est-ce que teg ko boppam non du teg boppam ci lan dafa sonn dafa tay dafa damm dafa dee nee naa la am na lu ko yàlla may xëy na moom xam na ni bu bàyyee ñëw réew mi ci jamono jii réew mi dina am ndax say wala mu am leneen mais moom du fi teg boppam mënu fi teg boppam de waxuñu ko mu teg fi boppam exactement mais tey il peut pas faire même bu sentiree bu bàyyee réew mi mën na di non il peut pas faire tout mais n'importe quoi waaw mënul indi Sénégal ba fii mu ne da koy jël rek jalax ko noonu dem dañu ne dañoo takkal constitution ñu ne dafa am ay fraude maanaam dafa am loo xam ne jaarul yoon il a juste demandé comme dañoo wax loolu balaa ñuy dem ay élection kenn di gagné loolu di indi problème nañu xool loolu léegi bu yóbbu ko ba décembre ñu xool loolu bu ñu xoolee loolu après ñu kii parce que mënuñu mais pourquoi décembre gagnéwaat 1 an lu tax décembre pourquoi décembre lu tax décembre war a gagnaat 1 an tey bu defoon décembre mënu fee def lu mu deful woon mënu fee am lu mu amul woon du dëgg mais aussi tey mu ngi mel ni yow nga yoroon sa kër nga tabax ko bu mu pare au lieu nga def ci li nga ci war a def pour mu taxaw non nga ne noonu dama koy dénk benn kii rek ma dem su ma ñëwaatee da ngay fekk mu mokk da ngay am regret tey bu doon ñoom ci seen biir ñi bëgg ne dañuy falu ñëw nañu proposer Sénégalais man kat lii laa bëgg a def Macky def na fi lii ak lii ak lii jërëjëf Macky def na fi lii ak lii ak lii foofu macha allah parce que kenn mënul matale lépp suñu borom sax dafa ségrégation dafa may ñii ñu am ñii amuñu ñii mu jox leen leen ñu manqué ko ñii mu jox leen ñu mat sëkk mu bind juróomi baaraam yi yemale bu leen kon ñëpp mënuñu yem ok donc bu dee def na li muy def ba fii ñu ne jërëjëf man j'aurais bien voulu ñi nga xam ne ñoom ñooy opposant bëgg a jël Sénégal ñu taxaw ñu ne sant leen Macky Sall gërëm leen ko parce que def na fi lii yoon loolu moom du Moussa mais lii yoon laa la bëgg a wax mais est-ce que Macky wax na sant leen Ablaye Wade def na fi nangam sangam lii yoon laa la bëgg a wax doon defanteeg Wade mais mënuñoo wax gars yi dañ ko fay bor gis nga li Macky Sall li Ablaye Wade def ci réew mi dañ ko fay bor Ablaye Wade li mu def ci réew mi waaw mënuñu see génne Macky Sall parce que Ablaye Wade ci boppam moo toog mu ne su ma réussir lii ci dëkk bi ak réalisation yi c'est parce que y a un grand homme derrière moi te kooku mooy def mooy dindi mu ne te du boolewul dara ki wax day def te du wax il travaille beaucoup il parle pas beaucoup Abdoulaye Wade da ko jëkk a wax mais bi mu ko waxee bi Macky faloo Sénégalais yi dañoo bëgg Macky di tontu ak di bennante ak di wax te moom nu mu meloon la. muy gën a defante. non defante du defante. mais xam nga noppi. ñu bari dañ na day defante. noppi am na ñoo xam ne on leur répond par le silence. du defante kenn gënu ko rafet xol ci ñi ma gis. mais ñu du tax ni di gisuñ lool. parce que xamuñu ko. 99% des Sénégalais parce que mooy li ma la wax dañoo bëgg a soppi changer ñoom dañoo bëgg a changer pour changer il faut changer quand tu vois que kii liggéeyal wala kii mënul mais changer pour changer loolu mënuma ko d'accord yow li nga xamante ni yaa ngi bëgg a yor réew mi dangaa bëgg a ñëw pour jël Sénégal pour def continuité. nangu wooli sa morom def mais da ngay yónni nit yu dem toj li mu def. pour moom li mu def mu bañ a feeñ yow boo ñëwee nga commencé waat wala nga raser loolu pour nga def leneen loolu du jëmale kanam réew. ok ñu bëri ne dafa teg Amadou Ba nii rek pour wane ni teg na ko nii mais objectif fam mooy armée bi jël réew mi est-ce que tu es d'accord avec ça. non moom dafa teg Amadou Ba ñu tuumal Amadou Ba dafa am double nationalité du loolu. Amadou Ba. dañoo tuumal Amadou Ba ne am na lu ñu waxal Amadou Ba. donc Rose Wardini moo am double nationalité. waaw ñu bëgg aussi Karim Wade bokk. léegi nag dañu bëgg a xool yooyu yëpp noonu. dañ koy xool on va tirer ça au clair. est-ce que Amadou Ba est le bon choix. est-ce que Amadou Ba est le bon choix. su fekkul woon bon choix pour Macky du ko tànn. mais lu tax nit di naan daf ko teg rek mais armée bi la am. envie ñoom seen xalaat la ñuy wax. gisoo loolu yow mais bu ñu doon jox armée boo koy jox doo ko waaj. tu le fais depuis longtemps. pourtant moom seen président nee na carrément que ni bu ñu jëlagawul tooguñ waxtaan. ñeneen mën nañ jël réew mi. mais loolu est-ce que du nappaate. loolu du nappaate loolu mooy la logique des choses. est-ce que am na loolu la ko Sénégalais yi di meree. yooyu muy wax mooy saw yooyu muy génne. loolu mooy la logique des choses. parce que léegi dialogue force la est-ce que dialogue force la. loolu mooy la logique ñaata yoon la woote. te du aboutir fenn. xam nga lu tax ñu waxtaan nag. xam nga lu tax loolu mooy logique des choses. waaw parce que mënuñoo seetaan
ñuy perturber dëkk bi di dindi stabilité dëkk bi di yàq dëkk bi di toj ku fi tabax ñu toj mënta ne munoo ne da ngay jël réew pour defar ko lu ñu tabax nga toj ko yow boo ñëwee doo fi def dara xam nga kan laa yërëm kii remplacé Macky Sall parce que sénégalais duñ ko may dara patience bi ñu am duñ ko sénégalais yi léegi dañoo yeewu dañ ko du mayetuñu kenn dara mais xoolal ci moom lañ ki nga ko commencé. xamante ne bi mu jëlee seen réew fekk na ko ci ñett yóbbu ko ci fukk kooku da ngeen ko waroon ne jërëjëf Macky Sall Sall ngaari lam toora bu duggee jaaraama jërëjëf ok léegi ñi nekk ci kaso bi ñu génn leen sans motif parce que lañ dañ doon manifester ñii seen yaay yi gaañu seen ginnaaw ñii ñu perte seen liggéey ñu tëj leen rek parce que manifester nañ ñu toog fa ay 1 an 2 ans 7 mois 6 mois est-ce que loolu ngoone neex na ci xol. ñi ñu jàpp xëyuñu rek jàpp leen de waaw parce que dañoo dem manifester wu dañoo manifester wu mais ak manifestation boo xamante ni dañoo nekk di non autorisé d'accord trouble à l'ordre public kase toj ñoom ñëpp dañ leen fekk seen biir néeg yi ñii yee leen parce que y a des vidéos parce que y a des caméras am ay investigation ñu xool ba jàpp leen moom moo am yërmandeem donc bàyyi leen parce que moo ngi dem. est-ce que do yërmande la est-ce que du dafa bëgg jot Sonko rek comme ni ko Pierre Atepa waxee Alioune Tine waxee ko pour dialoguer ak moom pour waxtaan ak moom parce que am na yaakaar ni Sonko war na mën a jël réew mi wala Diomaye Faye parce que Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. waaw léegi pourquoi mu toog ba période bi di leen génne. le problème n'est pas Macky et Sonko maintenant c'est peut-être Diomaye et Sonko. là le problème foofu la am mais fait problème am fa. pourquoi mu toog ba dernier moment yi di génne détenu politique yi. mu toog ba dernier moment di génne détenu politique yi. d'après yow sa analyse. d'après sama analyse moom yërmandeem rek Macky yërmandeem moo koy doon. yërmande ba tëj ni 2 ans kaso. mais lu ñu def ba ñu tëj leen. waaw d'accord tëj ñu leen parce que dañoo jël ay journal rek. manifestation non autorisée. non autorisée ak casse ak ay toj ak ay fen ñu gis ne xale yi kat dañoo def lii ñu fekk leen seen kër topp leen ak téléphone lan moo tax ñu léegi ñu utiliser VPN. ñuy couper réseau yi. parce que ci WhatsApp lañuy et c'est anormal. déglu ma. c'est pas ñi manifester rek moo war a tax ñu couper. non ngoo nañu waxtaan rek bëgg nga Macky. waa léegi xaaral mais bëgg nga Macky mais nañu waxtaan rek ndax Sénégal. bu dëkk bi tàkkee doo liggéey. waaw d'accord bu dëkk bi tàkkee dootoo liggéey duma liggéey. waaw d'accord man bu ñu couper internet dañ maa couper comme ñëpp ci man ci internet laay liggéey. mais dañ maa couper sama morom. mais pour yow nga mën a. ñaata milliards la ñu perte pour yow nga mën a liggéey. ñaata milliards la ñu perte bu ñu ko couper. pour yow nga mën a liggéey. parce que lan ñoo ngi wane image ay xale yaa ngi sànni xeer. mais loolu de ah lan moo tax. loolu de c'est parce que tey parce que sécurité bi tey. su fekkee bàyyi nañu WhatsApp yi di dox ñit ñi di yónnante message WhatsApp am na nu muy demee niñ leen war a identifier ñi def ay bêtises duñ ko def mais bu ñu couper WhatsApp ñoom appel normal la ñuy wootante te foofu dinañ leen mën a. sous écoute d'accord déglu leen loolu c'est sécurité la loolu ci sécurité la bokk. gis nga tey lu mu mënti metti tey par exemple l'état de droit maanaam les forces de l'ordre dañuy taxaw pour défendre l'intérêt et la sécurité du pays may nuyu sama tonton sama xarit le général Moussa Fall nga xam ne moo ngi ciy def liggéey bu mucc am dafa am ñun ñoo xam ne duñu lekk duñu naan duñu nelaw ñoo ngi liggéey night and day mais sénégalais ils sont même pas reconnaissants pour ci loolu noonu ñuy def non dañuy waaw nekk président loolu obligation la suñu xaalis la mais le gars tu sais comment il fait Macky Sall du nelaw ci xam Macky Sall ñaata médecin la am. du noppaluku du nelaw et tout donner énergie donner temps moom donner lépp. pour le Sénégal ñeme kaani. ku bëgg akara xamoon na ko am na loo xamante ni xoolal ku bëgg akara ñeme kaani am na loo xamante ni. waaw xoolal am na loo xamante ni. da nga koy bëgg a def. après sa ngor ak sa jom. Macky Sall bu demee ba fii ñu amoon benn stade muy stade Léopold Sédar Senghor. mu indil ñu Abdoulaye Wade nii. defal ñu ko mu taaru yanju defal ñu ko nii. ak yeneen ak yeneen waaw defaraat Léopold. ak yeneen ak yeneen gis nga am na dëkk yoo xam ne ci àll bi boo fa duggee. glace 400 la doon jar. léegi fukki dërëm. parce que amuñu woon courant. lu ne gis nga àll bi. xaw ma fan la Macky di perte mais du doon àll bi. boo ma nee nag. xëy na moom am na ñu mu teg ci réew mi. par exemple ay ministre ak ñooñu. am nañu nelaw. parce que foofu ngeen ko wékk. am nañu nelaw yi ñoo nelaw. non am nañu nelaw. qu'on se dise la vérité am nañu nelaw. parce que dañoo waroon a jege askan bi xool askan bi man li ma bëggoon man Sénégal xam nga lan mooy lan. mooy lan ministre de la femme di génn xoolal yenn saa yi doxantu xool femme yi jaay ci mbedd mi. yi jaay mburu yi jaay daqaar yi jaay paañ
ñi jaay dànk ñëw ko fa ak ñoom réew ak ñoom. mais non non duñ ko def dañuy jàpp ci kër yi et pour ñoom c'est boulot voiture climatisée de doon na noonu nit ñi da nga war a social ak ñoom jege leen dem xool askan bi koñ bu nekk nga xool fa. boo fa defee sax pompe bu ci mbedd mi. ñu xam ne ministre bi moo ko def fii pour les femmes. ça je suis d'accord ak yow. ça c'est une chose. super xale yi pareil. éducation noonu. kasaali ko noonu mais kuñ ci falu ñaar ñetti fan nga wut say mbagg egg say doq. te sa démb mu ngi nii nit ñi nekk ci teg seen temps. c'est vrai man musuma dem bureau ministre. musuma dem bureau DG. lan nga am ci Macky Sall instant yi lan nga am ci Macky lu la Macky defal. li mu defal Sénégal. li mu topp bu ñu koy topp yëpp amul lenn lu personnel lu mu la defal. saa yu ma déggee mu ngi ci réew sàngam. nga jël sa vol dem. saa yu yàlla mooy fay sa biir yàlla dimbali ma ko. Macky mooy fay sa yàlla dina ma ko dimbali. yàlla dina ma ko dimbali su ma yeggee sax ñu ne président daa occupé mënoo kaa gis dinaa fexe ba gis ko. wala moom bu ma séenee dina ma nuyu wala jabaram bu ma séenee dina ma taral dina ma nuyu. bu Macky wàccee looy def. bu Macky wàccee. bu demee Maroc nooy def. déggoo li ma la ma jël sama valise ànd ak moom. bu Macky demee Maroc. Macky bu demee Maroc ak ma de. ma ba diri sama valise ànd ak ñoom dem. nga bàyyi xam naa ni demuñu mais di dem di ñëw. c'est quoi le problème. d'accord alors ñu dem ci dernière partie bi. sama moom te du dem. waaw moom du dem moom nee na demul fenn. demul fenn lay toog te gis nga kaay ma xamal la Macky bu wàccee. mu toog Diomaye di ko diriger Macky bu wàccee. Diomaye nekk président Macky bu wàccee midi 30 nga gis UNESCO wala feneen ak feneen international ñeneen ñi ñooñu ko gën a soxla bis bu nekk. nga gis benn Mauritanien. wala benn Burkinabé. ne prêtez-nous votre président. d'accord l'homme fort l'homme intelligent l'homme gentil l'homme qui travaille beaucoup et qui parle peu. mais sénégalais moo xamul lu baax ci moom dinañ ko regretter de. d'accord est-ce que Macky xolam dina ko may Diomaye diriger jiite ko wala Sonko jiite ko. Macky koo xamante ne xolam na may na ko mu nangu toog Sénégal Diomaye di ko jiite wala Sonko. xanaa Macky du jullit wala Macky gëmul yàlla.